xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dóoree ci Addis Abeba Ousmane Sonko ma nga ci sommet bu Union africain ba nga xam ni mën nañu wax ni li ëpp luñ ci waxtaanee mbirum ndox la ak enjeu stratégique yu Afrique daal di am. premier ministre sénégalais bi di Ousmane Sonko nag moom mi daan nay posé kon ay valisam ci Addis Abeba ngir représenter le Sénégal ci 39e conférence des chefs d'État et de gouvernement de l'Union africaine mu nekk nag ab rencontre boo xam ni bu kawee kawee la loolu yi di dajale nag le 14 et le 15 février 2026 ay dirigeants africains yu bëree bëri ci loolu yi nag daal ñu waxtaanee ci problématique cruciale bi rawatina nag daal ab accès plein à l'eau ak li nga xam ni moo di wàllu infrastructure d'assainissement fiable conformément aux ambitions de l'agenda 2030 2063. au menu des discussions dina ci bokk ci lu jëm ci sécurisation des ressources hydriques face aux défis démographiques waaye ba tey ci loolu tamit ñuy wax ci wàllum alimentaire dans un contexte boo xam nag daal li ko marqué mooy ay tensions liées à la paix et la stabilité l'organisation panafricaine bi nag daal ñi ngi alerté ci ay millions d'Africains yoo xam nag daal ñoom ñi dañoo ñàkk li nga xam ne moo di ndox mu sell mu ñu mën a jëfandikoo ak ay installations sanitaires adéquat rawatina nag lu jëm ci wàllu urbanisation accélérée et la croissance de la population accentuant la pression sur les réserves du continent le sommet bi nga xam ne daal dafay am ci siège bu les institutions à Addis Abeba war nañ ko achever dimanche ginnaaw ñaari fan yoo xam ne dinañ ci amal ay waxtaan yu am solo lool. coalition Diomaye Président Aminata Touré radié Bougar Diouf pour soutien à Macky Sall à l'ONU. En mission à la conférence internationale sur la sécurité de Munich Aminata Touré ci boppam daan na officialiser l'éviction de Bougar Diouf de la coalition Diomaye Président décision bi nag mi ngi ko def ginnaaw ab déclaration publique boo xam ne responsable politique bii di Bougar Diouf daan na koy def daal di plaider pour nag candidature Macky Sall ci secrétariat général des Nations Unies mu nekk nag ab posture boo xam ne daal dafa jàpp ne dafa incompatible ak ligne bi nga xam ne ñoom ñi daan nañ koy am la dirigeante a insisté sur l'impératif de la cohésion autour des chefs de l'État Bassirou Diomaye Faye daal di fàttali nag daal chaque composant est lié par des engagements formels maanaam ku nekk ñoom dafa am ay engagement yoo xam ne moo la tënk daal di annoncé nag ab réorganisation interne du collectif fort de 386 membres daal di évoqué nag ay impératifs de sûreté et une vérification approfondie des adhésions afin de préserver l'unité et la crédibilité du regroupement politique. L'immunité parlementaire en vue Farba Ngom attendu par une commission parlementaire député bii di Farba Ngom di maire bu Agnam ñu koy wax Mamadou Ngom daan na quitté le vendredi pour comparaître devant une commission spéciale chargée d'examiner une demande de levée de son immunité ginnaaw ay informations yu ñu publié par Seneweb audition boobee nag daal daan nañ koy amal ci ab nouvelle procédure judiciaire engagée contre l'élu ba tey ci loolu yi nag pour sa riposte l'intéressé s'est entouré de l'avocat des députés Aïssata Tall Sall ci séance bi nga xam nag ab séance parlementaire la bu doon am moom mii nag daal daan nay présenter ay argument wam ginnaaw ba tamit conseiller ci boppam daan nay développer élément défense yi nga xam ni daan nañ koy am les commissaires les membres des structures avaient préalablement reçu l'ensemble des pièces du dossier avec un prendre connaissance avant l'audition. Université publique l'Assemblée nationale mi ngi lancé ab offensive parlementaire pour sortir la tournement face aux tensions persistantes dans l'enseignement supérieur l'Assemblée nationale du Sénégal daan nay enclenché ab mécanisme d'enquête parlementaire ngir nag daal di comprendre li xew université dëgg-dëgg lan moo ko waral les campus publics saisis en février la commission compétente a validé la création d'un groupe de travail pluraliste chargé d'examiner en profondeur les dysfonctionnements signalés et d'identifier des réponses immédiates et durables ci loolu yi nag 11 députés ñoom ñoo daal di bokk nag ci ay ci différentes sensibilités équipe boobee nag daal dina am mandat ngir auditionner acteurs yi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné analyser les documents disponibles et d'éclairer la représentation nationale ci lu jëm ci wàllum origine impact des troubles à travers cette initiative parlement yi ci boobu daal nañuy affiché volontaire bi nga xam ne am nañ ko génn daal di indiwaat ab climat boo xam ne bu serein lay doon ci université yi ak consolider un système académique capable de répondre aux ambitions de la jeunesse et aux besoins de développement du pays. Affaire du réseau présumé, la LIFS réclame une riposte judiciaire sans concession. Ligue des imams et des prédicateurs du Sénégal daal nañuy monter au créneau après l'arrestation de plusieurs individus
soupçonné d'appartenir à un groupe organisé impliqué dans des pratiques jugées contraires aux bonnes mœurs et aux valeurs nationales. Dans un communiqué diffusé vendredi, organisation religieuse bii nag daal ñu ngi woo autorités yi ngir nag ñu daal des preuves d'une extrême fermeté et engagé nag daal ay procédures yoo xam yu nécessaire lay doon ngir nag responsabilité ci boppam ñu daal leen établi ba pare daal leen sanctionné comme ni ko yoon waxee ñoom ñu nag daal ñu ngi expliqué ni fait yi nga xam daan nay am daan nay wane daan nay dépassé cadre d'initiative isolée. La Ligue évoquait un phénomène structuré aux conséquences sociales boo xam nag daal loolu daan nay préoccupé bu baax a baax société bi ñu exhorté nag l'État daal di assumer pleinement ay engagement wam ci lu jëm ci wàllum défense des principes moraux et interpelle leaders religieux, acteurs communautaires et parents ñu daal di gën a redoubler de vigilance maanaam ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ngir sàmm cohésion sociale bi nga xam ne am na fi waaye repère culturel bi nga xam ni war nañ koo am comme ñoom daal lii leen jël ci ab dogal waaye tamit ab communiqué boo xam daan nañ koy génnee di sàkkoon ci état mu gën a taxaw bu baax a baax. Pape Cheikh Diallo, le précédent de 2019 où elle exhibait ses fesses. Ci ginnaaw arrestation bu Pape Cheikh Diallo par la brigade de recherche de Dakar, Libération daan na ñëwaat ci ab affaire boo xam ne mi ngi daté 2019 bi nga xam ne animateur bi ci moom daan na ci impliqué woon. Mars 2019, Pape Cheikh Diallo avait porté plainte contre ku ñu wax Cheikh Diop ngir chantage, collecte illicite des données et menace de diffuser sur internet. Plainte boobee nag daal daan nañ koy nekkoon ginnaaw bi nga xamee ne waaj da ko envoyé image privée compromettant à ses proches dont un ami actrice dont l'identité n'a pas été révélée, rembobiné le journal maanaam ay image Pape Cheikh Diallo la jël yónnee ko ay xaritam yoo xam ne kenn ki ab actrice la waaye nag waxuñu identité wu kookee ci enquête boobee nag daal même source ba tey ñaar ñooñi daan nañu nag daal livrer des versions radicalement opposées citées par le journal. Pape Cheikh Diallo affirmé avoir envoyé ces photos sur lesquelles il exhibait ses fesses dans un cadre purement humoristique neen daal bi muy yónnee xottam yi waajoojee ay fo la ci jublu woon neen nag daal nee na il voulait juste montrer à Cheikh Diop qu'il souffrait lui aussi des boutons à cet endroit neen daf bëggoon wax Cheikh Diop daal ni ko moom tamit côté boobu dafa am lu ñuy wax ay boutons. À l'envers, Cheikh Diop se donnait entretenir une relation intime maanaam day génn nag animateur bi qu'il découvrait comme sa femme maanaam nee na waa ji jëlam la woon wala moom mi soxnaam la woon. Il affirmait que Pape Cheikh Diallo payait le loyer de son appartement aux Almadies mais qu'il avait abandonné après avoir lui transmis le veille à Sira. Cheikh Diop avouait avoir agi par jalousie et sentiment de trahison loolu la Le Quotidien daal xamle nee na moom appartement ba mu yoroon ci Almadies Pape Cheikh Diallo ci boppam moom moo ko doon fayal waaye nag daal nee na moom mi fiiraange ak maanaam jàpp ni Pape Cheikh Diallo daf koo trahir ginnaaw bi mu ko walee Sida par daal koy bàyyi moo taxoon mu daal def lu ni mel. Ba tey lu bees li am ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé boobee bu ñu sukkandikoo ci Libération le site daan nay chargé dossier bu baax a baax daal délivrer ab délégation judiciaire ordonnant l'interpellation de toutes les personnes formellement identifiées dans cette affaire. Traque numérique sur WhatsApp investigation yi nga xam ne daal ñu ngi koy am nañ concentré désormais ci activité en ligne yi nga xam ne suspect nag daal na ci bokk. Le Quotidien d'information daal di reporter que ni les enquêteurs empêchant actuellement des groupes WhatsApp comptant de nombreux membres. C'est au sein de ces plateformes que cherchait l'un des mis en cause Mamadou Ding. L'analyse des contacts jugés troublants de l'ensemble des prévenus est également en cours pour déterminer l'étendue réelle de ces réseaux kon mi ngi noonu abonné leen activé cloche notification bi ngeen amee vidéo bi dara bañ leen raw jërë ngeen jëf.